ku tabe ku woyof te lewet lool ma xam ko bu baax a baax li may néew at fekk naa am na ma fekk ci diggante ak sëriñ bi Cheikh Abdou Salam ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak mu wér mu def lu am solo muy dundalaat doonay mag ña te loola tànk yooyu ci la sëñ Moustapha bi jaar ndax rabita bi ni ko sos daanaka mën naa ne mooy li amoon ci dëkk bi rek te loolu lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a xam nga l'islam dafa am problème ndax l'islam tubaab yi dañ koo songu di ko xeex wëlbatikuwaat ñu ci suñ biir waa l'islam dese nañoo ànd te sunu borom dafa wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu da ngeen boole seen bu muy benn nga xam ne loolu moo ñu war noonu waa l'islam ba noppi amaat rôle mu nekk ci suñ biir moo xam ne war nañoo tax a góorgóorlu war nañoo tax a bennoo nun tarixa yi rôle mi nekk ci suñ biir au lieu que ñu dem fekk ñi nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonante bi gëmuñu l'islam ñu def leen taxawa woo leen ci l'islam waaye dañuy wëlbatikuwaat di takk fiir ci biir l'islam te nekk ci biir l'islam mi ngi mel ne yaroo ci ab tool ba noppi di buddi ca rôle ma di lekk te balaa caag nga génn tool bi di wër tool bi di jaar yi koy yàq ak yooyu nga fi xam fekk loolu gis naa loolu moo gën looloo tax nag tarixa yi war a bennoo war a joxante loxo ndax bu fekkee dafa am ñu war l'islam kàpp muy tubaab yi ak lobby yi nga xam ne kenn mënta wax ci mbooloo te tuddoo leen muy góor jigéen ñi ñu baal ñooñu la jël witt l'islam la jël witt adduna bi fas yéene yàq pas-pas yi ak ngëm-ngëm yi léegi nag bu waa l'islam àndut dañuy gën a néew doole loolu kon moo tax rabita bi looloo ko tax a jug benn la tarixa yi nga xam ne liñ fi samp du daana ba mukk ndax kii wax ak kii jëf du bokk te waa l'islam dañoo waa tarixa yi waa ahlu tasawuf dañoo jëf lu leer nañ ndax Cheikh Mouhamadul Amin Dramé mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di dëkk bu tedd kooku bokk ca góor yàlla yu mag ya ndax xam ngeen ne Serigne Touba ku muy yëkkati ay tànkam di jëm ci moom kooka du ci moom kooka mbër dëgg la te ni ma ko waxee ci biir bay lii sëriñ bi ci ak njalbeenam dafa nekkoon kuy wër ci diggante borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ciy faatu ak ñi dund fépp fu ñu dégg lu baax dem fa ndax jamono yi sëriñ bi wër dafa toll ci am na dëgg-dëgg liimaan am na dëgg-dëgg lislaam am na dëgg-dëgg lihsaan waaye nag am na lu ko dese woon muy almahrifatu billahi haqqan maanaam booba Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne ni ko suñu borom jox ci ay ruum mu war leen mu ëllëg àgg na ci yàlla am na dëgg-dëgg liimaan ak lislaam ak lihsaan ba moom jimi boppam amul ku muy ñëwee ci suñu borom diggante ak boromam waaye booba li mu war a ràmm ruu yi war a topp ci moom mu war a leen ramm amagul lu mu leen añalee suñu borom di ko xeeñal xetam te xet gi xamul fu mu ne loolu waral wol bi moo waral mu wax ne falam azal mun su xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba mosuma dañ diirub li may am xel di sàkkoo xam yàlla suñu borom dëgg-dëgg ba mën a jot ci li may dig te xamoo fu mu ne muy wër nag mu ne wa jultu baynal ulama maa ngi wërilu ci diggante borom xam-xam yi wal awliya ak waliyu yi bi ñu yëg ci nag ànd ak yéene ju rafet wax xamal yi ak liggéeyal leen wax xawliya ak wax ci ñoom lu baax nga xam ne képp ku am ak tomb ci yàlla Sëriñ Tuubaa wax na ci yow lu baax nangul na la ndax wirdi yëpp la daan joxe wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala yahida Sëriñ Tuubaa daana joxe wirdu tijaan daana joxe wirdu xaadir daana joxe wirdu saadali te loolu lépp li mu ko daan def boo fekk na sax amagul wirdu boppam wër na ci mboolem wirdu yi jaar ci wirdu bu ci nekk wirdu na ko juróom-ñaari at yi mat sëkk waaye loolu lépp ci biir wër bi la ndax bi muy doog a sos bi mu sosagul yoonu murit da doon wëreelu rek bi mu sosee yoonu murit tamit avant yoon wi di dëgër muy wëreelu loolu war a wax ne maa ngi doon wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi di sàkk lu baax fépp fu ma xetu suñu borom di xeeñ rek ma dem fa kon loolu moo lay xamal ne Serigne Touba fépp fu mu jaar ci Sénégal foofa daraa nga fa pour dara nekkul du fa dem waaye pour dara nekk fu ne dem na fa wax nañ ne Serigne bi war na ci téeméeri réew ak lu topp war na ko moo waral waykat boo xam ne góor balaa mu tool day war dellu sëñ bi dem na fépp war nañ ñëpp doog a toog mu wax ne nag lastu ajulu liltimasi maarifa nakiratan kuntu fasirtu maarifa wandeelu naa
ci mboolem réew yi ak ci mboolem gox yi waaye bi may wëndeelu nekkuma koo xam ne damaa bëgg a siiw ndax booba kenn xamuma nakira laa waaye nag mujj naa nekk di maxrifa di ko siiw koo xam ne ñëpp ma xam ndax sëñ bi diggante 1883 bi mu sosee yoonu murid ak bi mu demee ci géej 1896 95 siiw na fi siiw te loo xam ne nii doomu aadama mos koo siiw sonn na fi coono boo xam ne tamit wax na ko nee na nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an araridan mu abada adduna du mooyu ko saytaane du mooyu ko sëriñ si fi nekkoon ci jooju jamono te amuñu dëgg leer ak yàlla noonu ko ndax ne ñu ngi ñuy yàqal ndax booba sëriñ bi dimanche ak àllarba ak dibéer la ab sëriñ amoon mu boole fa bis yëpp loolu la ko lenn ci sëriñ si songe woon seytaane ju song ko bakkan ju song ko noon yi du song ko rambaaj yi muy buur yi fi nekkoon ak seeni dak di ko jaxase tubaab bi moom di ñëw bi mu geesoo gis juróom yi song ko la ne maa ngi doogay téeñu nag yan baa ci des jamono yooyu lay wër ba egsi fii ci ahlullahi tekk fi buur yàlla bu mag boo xam ne dara jaam ci suñu borom daf koo lëm du feeñ fii ci àddina ëllëg yomal xiyaam lay feeñ ndax Serigne Touba moo ko seeral boppam te néew na ko Serigne Touba wax ci yow loolu ndax daf ne toolab suñu borom bi de bi ma dikkee Alaaji Cheikh Alaaji Dramé laa fekk mu ba ci dëpp nekk loolu moom rek la ko Serigne Touba ma sa seeral daal di wax ne moom day mbiram ëllëg lay feeñ waaye mbiram dafa xajul ci àdduna bañ na ko ba ni mu demee sax ni mbiram demee loolu lay tegtale ndax dafa nëbbu mbiram dem na Màkka ba ñëw bàyyiwu fi sax ak njaboot bu koy doon wala dara moom dafa dëddoon àdduna complètement xam nga nitu suufi yu day ay façon dafa am ñoo xam yàlla daf leen a feeñ loo Sëñ Tuubaa ci ñoon la bokk Sëñ Tuubaa nee na su ma wootewul woon boo lëggee ñu yeey ma jaam ñi yeey ma waaye ki ko feeñal it bu ko feeñalul woon loolu dana ci dikk muy kenn doon waxtaane léegi di Cheikh Fall ndax sëñ bi narul woon a feeñal boppam yenn feeñ yi waaye da cee amul sañ-sañ ndax njëriñ li mu nëbbal jaam ñi buñ ko feeñalul te kenn mënta wax ne maanaam il faut que dañ naan mooma looloo waral ku mel ne Cheikh Fall ñëw feeñal ko dëgg-dëgg feeñal xëy na loolu bu ko waxtaanee matalee daanañ ci àgg mu nekk koo xam ne nii nag war na ci mboolem réew yi jamono jooju nag adduna woon ko ginnaaw foofu lay waxe naan aqbalati dunya ilayya qablu wa bihtuha fasala anni qablu dama adduna def ma dëgmal ma wan ko ginnaaw mu dëgmal ma wan ko ginnaaw fa ma ko dëgmale mooy fan xam nga Serigne Touba bi Maam Mor Anta Sali di dund te xawalul dara dafa nekkoon ci ginnaaw Maam Mor Anta Sali rek sosagul yoonu moo jëfagul dara di jàng ci moom ak mujj mu koy jàngaleel ñu njëkk a ànd ak moom Maam Mor Anta Sali leen àndaloon di jàng ci moom waaye gis sëñ bi yéeme nekk ku bari xam-xam nekk ku maandu mujj na Maam Mor Anta Sali bi leen di jàngal lu mu leen jàngal sëriñ bi sëriñ bi da koy dégg bu ko jàngalaatee ñi Maam Mor Anta Sali doon jàngal rek ñooñu dañuy gën a dégg li sëñ bi doon jàngal mujj na sax Maam Mor Anta Sali maanaam ñu ëpp ci dongee da koo xaaj jox ko sëñ bi di leen jàngal waaye loolu lépp mi ngi waaj samp yoon wi bi loolu jàllee nag bu Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey ca diwen sa ci la doog a sos yoonu murid ci ay coono yu métti ndax booba tariixatu tijaaniya moo fi nekkoon ak xaadiriya nekk yu wér yu leer yu bàyyi ko ci yonent bi mu jaar ci seen i wérd ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñul ko boppam jox ko ndigalal mu woote te booba xam réew mi xamuñ loolu waraloon murid gi Bàmba ji metti woon lool ci mel Lamine Diop Dagana nettali na ko nee na murid gi dëkk ga dañ daan jël nit di ko dóor ba yaramam bi dagg ngir bëgg mu bàyyi ak di nangu seen i kër di lakk seen i kër di lakk seen i alal waaye nee na bu nu egsee ci sëriñ bi fekk booba sëriñ bi mi ngi sóobu metti goo xam ne ni yéeme na di leen tërbiya di leen xamal yàlla di leen jox ay dogi alxuraan ak dogi wird ak di leen liggéeyloo di leen àggale ci yàlla ci yoon wu gaaw woo xam ne nii mi nañ ko woon murid yi mel ne lu aalu bu ñu leen tooñee lakk seen i kër nangu seen i alal bu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa di jàmbat sëriñ bi def naa leen dellu leen ci la ngeen nekkoon yéen xamul leen ne saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine kon sañu leen a jàmbat bu leen sëriñ bi masaa waar ba bàyyi dañuy yéeg ci kaw jëpp sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko nee na dañuy yéeg ci kaw jëppaxtalu garab bàyyandiku ni dér fi suuf du faxasu dem ñenn ñi dañuy fekk ci luy baax ñu ne ko cas naan ko ngir xaal ñenn ñi fekk seeb bi tàkk
ñu xalangu ci boobu seet bi fay ñu jóg fa xasu dem si ak wiñ sax dal ko ñoom foofu la xaali murid jógee waaye booba li ko waraloon mooy tarbiya gi dañ sëñ bi doon tarbiya ak xamal gi mu leen doon xamal yàlla ak leer yàlla gi mu doon sol ci ñoom moo diis ba waral xaal jooju loolu diggante boobu nag sëriñ bi bari fi lool ay yëngu-yëngu Kajoor ak Bawal ak Saalum ñëpp di fàq di ko fekk si ba loolu nag tax rambaa ji jóg jaxase ko ak tubaab yi loolu fi lay waxe naan adduna daf ma dëgg ba mu yàgg mu gedd ma woon ma ginnaaw fi ko adduna wane ginnaaw mooy fi nga xamee jaxase nañ ko nasaan ba nasaan bi jël si ko foofu moom adduna daf ko woon ginnaaw buur yi woon ko ginnaaw ak dag yi ak lenn ci sëriñ si mu nekk ci situation bu méttee métti ak di doog a taxawal su yoonu murid loolu soriwute bi mu ñëwee ci dëkk bu tedd bii waaye booba mooy kan xam nga sëriñ Touba dafa am fukki tur ak juróom-benn yoo xam ne moom la ko waa suuf di wooyee moom la ko nit doomu aadama yi di wooyee buur yàlla boo gis am na tur woo xam ne nii moom la ko jinne yi di wooyee am tur wu ko malaaka yi di wooyee am tur yu ko doomu aadama yi di wooyee sëriñ bi nag am na fukki tur ak juróom-benn yoo xam ne moom la ko doomu aadama yi di wooyee benn bu ci nekk xaal la tolluwaay la jamono yi muy ñëw fii booba Cheikh Ahmadou Bamba la booba doonagul Xaadim Rasul booba doonagul As-Sayxul Xadim booba doonagul Serigne Touba booba yu bare bari doonagu ko jamono yi muy tudd Ahmadou Bamba booba lay wëndeelu di wër fu mu seet lu baax dem fa dem na Kajoor dem na Bawol dem Njàmbur dem Ndar ñëw Xaadulaay dem Kayaar fu ne dem na fa kenn fu am na barab yoo xam ne bu fa masaa dem wala yi woo fa nekk lay waxanteel ci fekk wala yi woo faatu na bu yàgg ndax ni mu daan waree góor yàlla yi dund noonu la daan waree góor yàlla yi nekk ci bàmmeel bi loolu jàllee nag ci la taxawal yoonu murid jamono yi muy taxawal yoonu murid jamono jooju la nekkoon ci tartar yooyu jamono yi muy wër am na benn xew-xew bu dox digganteem ak Lat Joor xam ngeen ne Lat Joor mujjoon na sax tuub waaye dafa nekkoon buur bu am doole yi doon dameel teeñ yi lépp Bawal ak Kajoor moomu jëfalu ci buur yi kooku moo jamonte ak Serigne Touba yàlla dogal Xaadima Jaxate kala bokkoon ci borom xam-xami réew mi rawoon ci réew mi bokkoon ci ñi raw ci réew mi kooku Lat Joor daf ko jëloon tax ko ci boppam ñu ak ki nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali mi waajuru Serigne bi nga xam ne kon Lat Joor kàngami réew yëpp da leen a boole woon tax ci boppam ñu di ko atteel par altine bu ko defee bis yi ci des ñu nekk ci loolu moo sabab defe naa altine duñ ko bay sëñ daara yi duñ ko bay ak baykat yi loolu foofu bokk na ci li sababoo ba loolu fekk nag sëriñ bi nekk ci ak soobu Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey nag dafa am xew-xew bu rëy bu dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor ak Xaadima Jaxate Kala ndax bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali wàccee na liggéey li toppoon Maam Mor Anta Sali ñu ci bari ak ñi toppoon buur bi da cee am ñu xaaj ci ñoo xam dañoo tuub sax lay wax ñoo jëblu Serigne Touba amoon te ku daan wax Ibrahima Koddu Diop moomee bi ñu ñëwee tuub si ci Serigne Touba def ko ne dangaa bokkoon ca xarit Samba Sadio Ahmadou Seyxu mu ne ko waaw te fekk ku bokk ci xare bu xare bi jeexee dañuy wax màng dañ lay sédd alal ji bari fas yaag jaam yaag alal ji lépp lan màng ci xare ba dañ koy jël séddale ko ñu doon xare ñi gañe xarit Ahmadou Seyxu boobu Kajoor ji la woon léegi nag bi nga xamee ne Ibrahima Koddu Diop ñëw na ci Serigne Touba ba jëmbul Serigne Touba def ko ne mbooleem loo jëlee woon ci xare ba demal delloo ko dara dëggalu ci bi mu ko waxee loolu nag Ibrahima Koddu Diop dem def loolu Lat Joor fekk Lat Joor Xaadima Jaxate Kala moo atte woon loolu ndax Lat Joor lu mu daan def daf koy laaj Lat Joor ne ko léegi alal ji ma jëlee ci jaam ji ma jëlee ci xare bi ndax dagan na wala dagan Xaadima Jaxate Kala ne ko dagan na ndax da ngay xeex ak say noon boo leen dàqee kon loolu mën nga ci ñoom dagan na sëriñ bi nag dafa dàq loolu ci jamono jooju boobu la ko seytaane songu ak sëriñ si ak lenn sëriñ si ak nasaraan bi booba sax jotee ak nasaraan bi waaye booba buur yi la amoon problème ak seeni dak bi loolu amee nag ñu daal di koy kalaame ñu daal di koy woolu Lat Joor daal ne nañ woo Serigne Touba mu wax ñu sama atte bi nga xam ne xaadi atte na ko mu tebbi ko mu wax ñu fu mu ko teg léegi ñu di ko woolu Serigne bi demul ba benn bis Serigne Touba dégg Xaadima Jaxate Kala ci ab dëkk mu dem fa ne naa ko siyaare ndax xam nga diggante xaadi ak Serigne Touba dafa yàgg ndax xaadi daf daan bind ay taalif di ko yónnee xaadi comme xaadi moo rawoon ci réew mi xaadi dëgg ko toppal ba mu yàgg xaadi ne Serigne Touba
loo ma joxati du ma ko topp dama koy mokkal ndax yow li ngay defar amatul yàq loo ma jox rek dama koy mokkal. ñu dem ba mu yàgg loolu am bi loolu amee ñu daal koy woolu ñëw bi mu déggee Xaalid ci ab dëkk mu dem fa di ko siyaare ji far tekk fa Lat Joor. Lat Joor ne ko waaw kay yow soxla woon nañ la sax mënuñu laa gis léegi nag dañoo bëgg nga wax ñu atte bi nga atte bi Xaalid atte woon te nga tebbi ko sànni nga wax ñu lu ko waral. Sëriñ Tuubaa ne leen da ngeen doon xeex te loolu du ab xare ab xeex la kon xeex boobu lislaam nangu ko waaye du ab xare say noon ngay xeexal yoo xam ne nii say ay duñ doon ay julit ak yéefar mooy doon xare mooy doon jixaat waaye julit ak julit moom loola xare rek la xare ak xeex te loolu da ngeen ci lislaam léegi mu laaj leen ay lay ñu wax ko seeni lay sëñ bi yaay leen ci gàttal rek damay bañ a guddal bi leen sëñ bi yaayee yey Xaalid ak Lat Joor ñu daal di kell daal di koy bàyyi mu dem waaye booba fekk na booba lay doog a taxawal yoonu murid ñu daal Xaalid daal ne Lat Joor waa kii loolu loo ci xam. Xaalid ne ko Lat Joor ne ko xanaa boobu maanaam dégg ab jàng du teg boobu kii daal ku dal ci kawam da nga yàq ba faaw te kon dal ci sa kaw nga pare nga kon nañ ko fi bàyyi rek nañ ko fi bàyyi loolu